baax na ci wàllu woowu. tey nag damay def ni Pape Ngagne Ndiaye di def. mooy tijjee fi ba noppi wax sa soxla doog a wax. doog a wax li nit ñi soxla. waaw Pape moom fan yii loolu la ñu xewal. loolu la jël. tey ubbi wax soxlaam. doog a wax sa soxla doog a wax li nit ñi soxla. démb nag dafa wax loo xam ne damaa yaakaar ne tëj na coow li. muy lan. mooy def ne nanu yem ci nit ñi bañ a wax ci bàyyi nit ñi. waaye nan yem ci nit ñi te bàyyi nit ñi. ba noppi daan ne mi ngi répété ne Ousmane Sonko dafa waroon a soutenir Badara Gadiaga ndax waxu ko lu aay. waaw. ma di ko laaj rek moom Pape Ngagne xam naa nag maa ngi koy ñaan xam naa dana prononcé waat li muy def ndax bëgg naa mu tontu ma. waaw. mooy dafa wax ne Badara Gadiaga waxul Ousmane Sonko lu aay. te Badara Gadiaga dafa wax Ousmane Sonko loo xam ne jàpp ma ne Pape Ngagne Ndiaye mas naa dégg ci noppam wax ju ñaawee noonu. wala ku ko wax ci ëttu politique moom wax ju ñaawee noonu egg guñ fa woon. mooy def ne Ousmane Sonko yow laay waxal nii la ko Badara Gadiaga waxee. su doon États-Unis lañ nekk. dootuñ la bàyyi nga wéet ak sa doom ju jigéen. parce que kenn du leen wóolu yéen ñaar. kooku ndax daa yem ci Ousmane Sonko wala daa jàll ci ay doomi jàmbur bay wax ci bàyyub jàmbur. man dafa yemale mbir mi rek lu tax mu tudd doomi Ousmane Sonko yooyu mu tudd. jàll ci seen baay ba naan leen léegi dootuñ leen wóolu danañ leen wóolu. wax jooju ndax wax ju rafet la wala wax ju ñaaw la ak lan moo tax mu tudd doomi jàmbur yi di wax ci seen baay. waaw ba noppi léegi yow nga ne nañ bàyyi yépp kon da ngaa waroon a wax Badara Gadiaga mu bañ a tudd doomi Ousmane Sonko yi mu bañ a wax lu ñaaw loolu ci seen baay. su fekkee ko équilibre nga. leneen li ma lay wax mooy comme yow Badara Gadiaga da ngeen a bokk télé donc. waaw nga jàpp ne maanaam war nga koo mën a soutenir ba bu nekkul ci dëgg sax nga soutenir ko. te xam naa ne man Pape Ngagne ak Badara xamante wuñ ndax bokkuñu sax bis yu ñuy xëy. bokkub télé doo nga tax mu di ko soutenir. léegi nag kon ni nga yow da nga koo tubayul noonu ak tooñ gi mu tooñ yëpp na nga may waa parteem ñu tubayul Ousmane Sonko ndax dañoo bokk parti ñoom itam. ndax ki nga bokkalub télé yaa ngi koy soutenir ba mu jeex. kon da ngay bàyyi ñi nga xam ne tamit dañoo bokk ak Ousmane Sonko parti ñu soutenir ko ba mu jeex tàkk. man loolu laa gis. waaw donte nag man sa plateau boobu jàpp naa ne plateau bu équilibre la mosoo faa tooñ kenn mosoo faa def kenn lu ñaaw te gëm naa ne koo fa woo war na ko wuy si parce que yow mosoo tooñ kenn man loolu laa jàpp. waaye daal ni ngay défendre ci Badara Gadiaga moom tegoo ko ci dëgg man loolu laa jàpp man. waaw. macha allah. waaw léegi nag garab yi. voilà. première kii bi may wax rek mooy damaa soppi woon bis bi may dem benn tali. waaw samedi ak dimanche. waaw maa ngi la koy wax léegi parce que dañoo am problème. samedi presque 2 heures laa mujj mën a dem. benn tali parce que da ngay xëy nit ñi ñëw Tëngéej ba noppi am ñu nekk asalem. waaw léegi dimanche tamit même chose kon léegi dama koy bàyyiwaat fa mu nekkoon comme nit ñi moom xasoon nañ ba adapté wu ci mardi jeeg mercredi ji nañ ko defaat mardi ak mercredi la ñuy dem benn tali. waaw samedi ak dimanche fa ma daan xëy rek mooy sama kër Tëngéej. waaw parce que boo ko bëggee tourné moom nit ñi balaa dugg seen bopp yi du leer du yomb da ngay xëy fekk ñu bari toog di la nekk. nga war a dem fee ñu war a ñëw fii duggagut ci bopp. waaw kon mardi ak mercredi la ñuy dem benn tali léegi. ajjuma suba bu nu xëyee dañuy nekk Tëngéej sama kër foofu ci ci Tëngéej c'est sëñ Mansour terminus su 48 bi. boo di kër Pape Coppet foofu la ñuy nekk. fa la ñuy yendu ba jant so. ajjuma fa la ñuy nekk samedi ak dimanche fa la ñuy nekk. ajjuma ak samedi ak dimanche programme bi ñu fay nekkee mooy lépp lu aju ci ay feebar moo xam hémorroïde mooy biir yi def ngelaw di jooy booy dem toilette am problème mu dem toilette boo lekkee biir bi ne gogg nga xam ne il faut nga dégager gaz bi mu doog a am jàmm. wa ilaa muy def boo lekkee tuuti maanaam daal di suur wala doo xiif sax am na ñoo xam ne tamit duñ soxla toilette am na ñoo xam ne bu ñuy dem toilette day metti wala muy génn deret wala muy génn di mel ne luy dem àllu fas. dem ginnaawu fas ni muy mel di fulleeku loolu lépp xeetu hémorroïde la yoo xam ne bu dalee nit maanaam mara day taal yi da koy sonal lool. danañ ko traité ba mu wér ak xeetu diabète ak tension ak prostate ak mboole ak estomac ak yu bari rek ci xeeti feebar yooyu. léegi nag maanaam ak bu fekkee hémorroïde li muy def nit dafa bari mooy léeg-léeg bu dee góor ni muy génnee biiram ak di ko tere lekk muy rees ak yooyu mën nay dem bay dellu awraam muy dellu di tuuti awra wuy dellu woowu nag maanaam dañuy traité hémorroïde bi traité ko mu dañ mën naa tamit bañ a delloo awra wi ba noppi ñàkk loola kàttan nga xam ne maanaam dootoo bëgg a sëy mën ngaa nekk ak jigéen ci néeg weer doo ko soxla daanaka boo ciy dem maslaa dong ngay def waaye bu dee sa jëmmi bopp ci soxla woo ko wa ilaa sax boo ciy dem daanaka doo ca mën lu bari loolu lépp nag maanaam xeetu hémorroïde la waaw wala sax nga yëg sa bopp bala ngaa egg ci jëflante ba sax mu wàccaat
waaw loolu lépp da koy xeet yooyu yëpp waaw yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne nit ñi dañ koy jànkonteel su ko defee dañ koy traité ba mu dañ muy xeetu ngóora boobu ak xeetu pros lépp na su ko defee ak wàllu baatin ci wàllu sangatu ak seet ak ubbiku ak maanaam mbirum bay rek ca ngaayoon njareeg yu mel noonu yëpp danañ ko fay jëfandikoo kon ajju moom loolu lañ fay def ak samedi ak dimanche alterné mooy bis bi nga xam ne traitement wàllu rab maanaam rab yi moom boo ñëwee ci bis bi ñu traité ko ci bis bi mu dañ ni ñu koy traité mooy da ngay njëkk a woote nag nga wax ne damay ñëw bis nang ñu jox la jour bi nga ñëw alterné ji la bu alterné ji feesee ñu jox la jeneen alterné rek lépp lu mu jëm ci rab bu la tëjee sa wàllu wërsëg wala mu la ba mënoo am dara wala mënoo am jëkkër wala jëkkër joo am mu tas wala mënoo am doom wala maanaam lu bari daal lu muy def nit rek suñ ñëwee bu soobee yàlla ci bis bi danañ ko tàqaleeg moom ba mu dañ waaw bu dee alxames talaata ak àllarba ñi ngi école Madieye Sall foofu la ñuy nekk alxames ñi ngi ci télé bi waaw am nañ boutique Mbour ci gannaaw Auchan bi boo fa demee rek boo wootee ci Abo Taal foofu ci Mbour wala kër gi jàkkaarloo kër Mbay Diouf ci Thiès képp ku fa dem foofu tamit am naa fa boutique kër garab yaa ngi foofu wala kër sëñ Bass Abdou Khadir ca Guédé ca Taliba boo fa demee rek foofu tamit sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay moo fa nekk so wala nga dem Ziguinchor ci Seexuna Samb d'accord waaw macha allah Abo kontaan na macha allah mi nga xamante ne bi mi ngi concentré woon ne bu leen romb garab gi Abo xam naa dina mos a yor fetal di ñu diir est-ce que yoru ko sax honorable dañuy ñëw ak yow ci coow li l'affaire Kocc Barma nga xamante ni bi lëmbe na dëkk bi jamono ji nga xam ni moom lañ toll nii ñu fekk ca moom loo xamante ni bi kenn xamut nu mu toll ci ay vidéo yoo xamante ni bi maanaam li mu divisé bari na waaye ndekete yor na lu ni am yoo xamante ni bi dara génnagul maanaam enquête bi fi nga xam ni fa la toll nii tey ak tamit ña nga xamante ni bi ñoo yoroon enquête bi ñii ñëwaat reprendre li nga xamante ni bi mooy enquête bi ba daaneel ko noo gisee mbirum Kocc Barma ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll nii ak tur yi ki nga xamante ni kii moom lañ ciy tudd daal di wax ne il paraît que mooy yëfi noo ko jàngate waaw moom day mbirum la moo xam ne du acte du yëfi politique waaye mbirum société la société waaw boo xam ne maanaam bu duggee ci ab société jeexital yi mën a def ak li ñu ci war a jànge ak lu tax mu mën a nekk loolu lépp dañ ko war a waxtaane ndax li ciy jëkk nag mooy dañuy gërëm suñu yoon muy wàllu police ak gendarmerie waaw ci dëkk gi ñu dëkk ci nekk ci jéem a saytu suñu kaaraange ak di ñu jàppale parce que lii demoon nañ ba meloon na lu ko fàtte te fekk ñoom continuer nañ ci waaw ba jàpp ko jàpp gi nag lan lay jariñ mooy su fekkoonte ne dafa def li muy def ba bañ dem ba génération bi jóge fi te kenn jàpp ko am na ñu jàpp ne sax amoon na ci 1 milliard am na ñu jàpp ne am na ci 500 millions beneen génération bii ñëw am na ñoo xam ne fii ne doon am Sadio Mané doo nga leen yitteel am na ñoo xam ne doonum Sanjoogu la ñuy bëgg am ñoo xam ne doonum Ousmane Sonko am na ñoo xam ne doon am Youssou Ndour la ñuy wër waaye du ñàkk kenn ca gone yooyee gis histoire Kocc ak ni mu jaaxale woon nit ñi ba noppi ak fi mu mujj maanaam kenn jàpp ko ba tey loolu mën naa doon sax maanaam am gone goo xam ne day bëgg a ñëw doon Kocc te gone googee di jéem a doon lu Kocc mën naa am gone goo xam ne sama doom lay doon man mii wala doomi soxna bu wala sa doom yow jàpp gi ñu ko jàpp nag maanaam feeñal mbir yi tëj ko maanaam leneen li daan yi tegu ci kawam dina tax bu ëllëgee gone gu yëkkati mbirum Kocc ne xool ñu ne ko fii la mujj nga tegaat ci suuf loolu benn njariñ la bu am solo ñaareelu li ma ci gisaat comme njariñ li ñu war a jàngat mooy réew mi bëri wuñ 18 millions lañ 18 millions yi ñi ciy gone bu toll ci wàllum farantoo ko defi yëf bëriwul ñi ciy gone bëriwuñ gone yi ñi ciy farantu nga xam ne dañuy dugg ci ay yëf ak yooyu maanaam gën a néewati suñ nee 7100 et quelques vidéos Kocc yor na ko yëpp yaramu neen la war nañoo jàngataat diggante sénégalais ak awraam ba xam nan la demee ak téléphone bi parce que nag gaañi kon nag ñun ñooy tëdd yi xoole rek nekk gaañaa ngi vidéo rek di dugal ñoom loolu nag lu mat a jàngat la waaw lu mat a jàngat la 7000 nangam ci taux bii nekk diggante almadi ak yëf yi di wëndeeloo ak yooyu noonu ñi ci mën a nelaw bay jël 7000 kon jàpp nga ne 7000 gaa yuy nelaw yor nañ ko ñooñu di nelaw nag maanaam war nañ cee waxtaan bu baax a baax sensibiliser leen bañ xam ne maanaam jël say awra def ko ci cerveau maanaam boo xam ne maîtriser woo ko sax moo nekk rek maanaam ay caaxaan loolu nag
moom lu mat a bàyyi xel la loolu rek teemu boppam la. leneen li nga xam ne danaa ko wax mooy ki nga xam ne moom mi ngi ci biir yëf nit ñi moom di dox nii. te kocc ko gën kocc bañ jàpp moo ko gën. ah bon waaw fuuf. parce que la tax kocc gën ko mooy kocc moom ñi muy lor xëy na xamu leen. waaw waaye yow mi xam son yi bu mii wala son yi bu xamanteeg su kaa mii. maanaam man koo nax-naxal ba jël ay mbiram jox kocc. kocc lor ko nga mën a fexe ba camoufler ba xamuñ ne yow a nga ne mukk ci biir nit ñi. yaa yées kocc fuuf xaw ma foo nekk di ma seetaan waaye yow kocc la gën. waaw waaja dafa am naa sama xarit boo xam ne dafa amoon ay xarit laadum. waaw ñu sàcc ko. waaye ki ko doon gardé ko sàcc. ki doon gardé xar yi moo ko sàcc léegi nag mu ndekete xam nga xamul woon ne caméra de surveillance am na fa. bi ñu xoolee caméra bi ñu gis ne sàcc bi. maanaam garde bi mooy sàcc bi. waaw mu bàyyi ko ba suba mu woo ko nag ba mu ñëw ba ca bureau ba mu ne ko nag léegi dama lay dàq. da ngaa sàcc sama xar yi ma lay dàq waaye dàquma la ndax da ngaa sàcc. li ma lay dàqe mooy yow sàcc yi sàcc ñoo la gën. ndax ñoom dañuy jël risque. waaw yow nag jëloo benn risque. maanaam amoo méritu sàcc ndax yow dañ laa dégg nga sàccaat. waaw amul mérite de. waaw amoo benn méritu sàcc yow dañ laa wóolu donc. maanaam nga sàcc liñ la dénkoon. dañ laa dégg xooloo nga sàcc ko yow amoo mérite maanaam ñàkk mérite gi nag laa lay dàqee daal waaye dàquma la ndax nag maa sàcc. waaw waaye gars yi nga xam ne maanaam dañ leen a dénk vidéo ne vidéo sa ndaw su la nopp ndeysaan di la bégale ab vidéo. nga détourné ko. yow kocc saxal ëpp mérite. c'est vrai waaw ndax moom xëy na kenn wóoluwu ko. day fortaatu rek. waaw bu ko defee leneen li ma ci gisaat mooy koccu. liñ ci war a moytu nga xam ne kocc ak ñi ko jox vidéo yi foofu lañ bokk yame nag. waaw mooy li ñu war a wattandiku. mooy wéet. gis naa ne garde bi biñ ko laajee garde bi doon garde kocc. waaw nee na du ko gis mu génn di wax ak nit mukk lu dul ab mécanicien bu koy defaral otoom. bu ko rombee ñaari magam yi lay waxal. ok nee na amul keneen comme nga gis muy wax ak moom. léegi nag kooku kon da ngay gis ne dëkk ci néeg wéet moom képp. wéet waaw mooy dem di dem ba indi la xalaat yii. waaw ñàkk a jaxasoog nit ñi dina tax nga xalaat lu ñaaw te du xalaat bi du dee day continuer développé wu bu ko soxee bu xalaatoon bu xëyee saane ko déet. wala bàyyi asan ne ko déet waaye di xalaat ko développé ko ba mu mën a taxaw nga koy def mu continuer di dem ba jur lim jur maanaam wéetaay la. wéetaay ñi nga xam ne tamit dañoo dem jël seen i yëf di ko yónnee. ñaaree di wéet gu métti doo nga leen di jàpp. wéet di wax ak koo wërta waxal bay def loo wërta def. nit nag maanaam wéet ci boppam nañ ko wattandiku. waaw maanaam wéetaay dafa garaw. nit bu wéetee ñaareel day waxtaan ak boppam. te waxtaan ak sa bopp wóorut. waaw waxtaan ak sa bopp wóorut ñaareel léeg-léeg maanaam sa bakkan mën na la faa këfe yóbbu la nga def loo wërta def. leneen li ci am mooy wéet tamit ñaari xeeti wéet la mooy tëju ci néeg yow képp nekk ak koo xam ne daa nekk ak nit ñi ba pare nit ñi nekkut ak ñoom. mooy li muy xalaat amul kenn ku mu koy partagé. mën naa xalaat njombe beroog moom dem def ko. wa ilaa nga nekk ki nit àdduna bi ni mu rëyee ngay dem di dem ba nga xam ne yow say xalaat. maanaam yaa ngi ñaari nit doo nga ciy discuter. looloot maanaam mbir la moo xam ne maanaam nit na ko moytandiku te loolu mën naa dem ba dal kilifa sax nga xam ne da ngay nekk ci biir nit ñi te fekk yow da ngaa wéet. waaw Sëñ Tuubaa nag nee woon na lu nit di bañ nit ñi xam ko bul wéet di ko def. waaw Sëñ Abdou Lahat ne woon. soo juddoo lu mu guddi. nit yëg na ne juddu nga. soo deewee lu mu guddi nit dana yëg ne dee nga. kon diggante bi loo fi def jàppal na nit ñi yëg nañ ko. waaw. macha allah waaye nan nay moytandiku wéet. wéet baaxul. wéet dafa garaaw. waaw macha allah Cheikh Bara. Cheikh Bara ginnaaw bi ñu jógee ci wéet googu. ci ak mbirum kocc yeeg yooyu. dañuy ñëw ci li nga xamante ni bii man maa ngi fàtte deuxième point ba de. baas bi nga waxoon de. ah armée français bi. waaw armée français yi voilà. loolu Cheikh Bara armée français yi moom rëccoon na. maa ngi ko wax ci njëlbeen gi. waaw yaa ko kii waaye yaa ko choisir. voilà Cheikh Bara armée française dem nañ. am na sax ñu ci bind. ñu ci mel ni ay Madiambal ak. jambati na Madiambal moom lu jóg. ci ko minimiser. waaw léegi armée française dem na. mais dafa mel ni am na ñoo xamante ne dañuy wax naan way français yi baaxoon nañ fii am na yeneen xalaat yoo xamante ne bi mi ngi ciy juddu. noo gisee ñi nga xamante ne bi am nañ idée yooyu ak gis-gis yooyu nga xamante ni moom la ñuy wax ci demu armée française nga xam ne dañu waroon a tàccu. mais dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni bi tey yeneen i mbir lañ ciy xalaat ñoom. waaw Sa Ndiogou loolu bi nga ma ko waxee. bi nga ma waxee léegi rek ne dañ ciy wax. maanaam xam naa damaa yëg ne am naa mbégte ngir wax ci. ngir ne maanaam gis nga nit bu fekkente ne dañ na la wopp ja wér na. waaw te xamoo woon wopp ji. maanaam daanaka wér gi mën na laa bañ a ñor. fii ne sama soj mi wér na. waaw jërut fecc daanaka gëraawut. waaye ka cancer woon jóg na. waaw
ak ka maanaam nu mu tuddati woon gaana woon wér na. daanaka ñaareel day toll foo xam ne boo xamee gravité feebar bi rek. maanaam mbégteem wér gi ci la lay doog a dugg. waaye ñoom ñi ñu seen africain ñu naa ko def monde entier bañ a wax ci ma jàmbal sax. mooy dañu xamul gravité colonisation. moo tax décoloniser. maanaam mën na leen a bañ a yitteel. loolu nag maanaam dafa bokk ci réussite gi nga xamante ne. moom la maanaam colonie yi réussir. lii ma lay wax ku ñuy wax Léopold II moo ko wax. Léopold II mi ngi nekkoon buuru Belgique. bi ñu defee conférence de Berlin dañoo sédd Belgique ne ko léegi yaay yaay coloniser Congo. bi ñu ko nee yaay coloniser Congo. lii la wax mu ne. léegi nag comme jot nañ colonie yi maanaam ba war a coloniser léegi. li jiitu mooy nañ jéem a jàngal nit ñu ñuul ñi. jàngal gi ñu leen di jàngal dina jur. ñu fàtte seeni cosaan. fàtte seeni jàmbaar. te danañu jural ñun. ñu jaamu suñuy jàmbaar. c'est vrai. nee na nañ jàngal africain yi. ngir fàtte loo leen seeni jàmbaar. te jàngal gi ñu leen di jàngal dana tax ñuy jaamu suñuy jàmbaar. c'est vrai. dégg nga. daan na lii ñuy bëgg a def nag. maanaam loolu saa yoo ko yëkkatee nag dina am benn nit ñu ñuul africain yu ko nand. waaye ku nand rek rey leen. éliminer leen rey leen ko. lii la wax kooku moo demoon ba yegg ci jël ay africain yóbbu leen biir Belgique defal leen parc. dimanche ju jot nit ñi dagg ticket di dugg di seetaan africain yi. comme nii ñuy seetaane golo yi ci parc an. maanaam loolu colonisation yóbbu na fa nit ku ñuul. léegi nag loolu ñu defoon nag moo mën a waral nag maanaam coloniser am xel li ci jiitu mooy dañ lay def lu normalul ba noppi mu normal ci yow. fii ne doo dem France ba fekk fa benn base militaire. doo dem Amérique ba fekk fa benn base militaire. soo ko fa gisoon sax du normal ci yow. pourtant boo ko fekkee Sénégal nga ne normal na. léegi li gën a garaaw laa lay wax. mooy maanaam ñun duñ ay tubaab. ñun ñii plateau bi fi ne dégguñ tubaab. ñu ëpp ci nit ñi dégguñ tubaab. pourtant sunu président de la république. coloniser ñu moo mën a tax mu taxaw war a wax ak ñun. wax français ba pare. doo ko wax olof. léegi wëlbati ko rek. Macron war a wax ak français yi. wax arabe ba pare. doo ko wax français. gis nga leen garaawe lu tax léegi ñun buñ ko defee garaawul. léegi wax anglais ba pare. léegi doo ko wax français nag. wala léegi nga ñëw war a wax ak France maanaam nga ñëw maanaam Trump. ñëw wax ay arabam ba doyal dem bàyyi fa benn journaliste anglais. mu naan waaw li mu doon wax ci arabe. mooy nangam pour leeral anglais yi. gis nga ni mu garaawee. pourtant même loolu ñun moom lañ ñuy def. ñu ne garaawul. amul problème. naan garaawul mën nañoo fayug lakk fii. moo ne nangam. léegi nag mbir li ma la wax léegi tawat bu ñu ne laa wér na. ku xam dagaree tawat ja mooy am mbégte ca wér ga. soo bëggee xam lan mooy njariñul. armée français dem nañ. mooy da ngay xam lu ñu fi doon wut. bay dem. li ñu fi doon wut mooy li ma jàpp mooy en 1800 moom fekk na leen fi. lu ci tegu rek ñëw nañ fi. lan lañ fi doon wut mooy dañoo ñëwoon Afrique gii. doon commerce tubaab yi de. gis fi ay nit ñu ñuul ñu ne ñii mën nañ cee am dara mën nañ leen a coloniser. maanaam yilif leen. joxuñu ñu xaalis waxtaanuñ defuñ dara armée lañ dem jëli France rek. indi ko not suñ maam yi. xeex ak ña doon bañ. rey leen. neutraliser dëkk bi toog fi. keroog bañ gisee suñ maam yi bëgg leen a not. ba indi fi seen armée bi. ak tey. maanaam ñi ngi doog a am sët yu am jom yu leen fi jëlee. loolu la. lii la. kon boo xamee dégâts bi ñu fi doon def bi ñu fi ñëwee. suñ demee kon dégâts bi maanaam ci ngay doog a xam. lii lu muy jariñ mooy dañu fay ñëwoon not say maam rey leen jaxase leen def leen lu leen neex. dégg nga bi ñu demee nag ba tey jii maanaam ak loo ci mën a dégg rek ba ñu fi ñëwee tey ñu ngi doog a ñibbi. ñu ngi doog a dem. maanaam ñu ngi doog a am ñu am fulla yi ne leen acca dellu leen. ñu ngi doog a dellu. kon dëgg indépendance suñ ko waxee. mën nañoo wax ne ñu ngi koy doog a tàmbalee am. c'est vrai. léegi nag li lay wan ne ñii nekku nit ñuy làmbatu encore. mooy dañoo tàqalikook France. am na ci nag baatin bu am mooy bis bi nga xam ne moom lañ validé. màggalug Sëñ Tuubaa def ko ci patrimoine nationalu Sénégal. bis boobu même jour boobu mooy bis bi dernière base bi départ. ci lañ départ. kon Sëñ Tuubaa daa dugg si ñoom ñuy génn. macha Allah. te ñoo ne woon dañ ko fi te ñoo ne woon ñoom dañ ko fiy génnee. léegi nag li lay wax rek ne ñoom xam nañ fi ñu jëm mooy. tey jii. maanaam président assemblée nationale ak gouvernement Vietnam ñi ngi fi. seet si El Hadj Malick Ndiaye ak président de la république ngir liggéey. Vietnam nag maanaam dafa nekk li lay wan ne ñoom premier ministre. li lay wan ne gis nañ daje nañoo premier ministre. li lay wan ne nag ñii làmbatuwuñu fi ñu jëm te xam nañ ko mooy. Vietnam dafa nekk exemple bi gën a rëy. pour décoloniser wu.
waaw Vietnam. Vietnam France ko colonisé woon comme ni ñu colonisé. nee naa la ñun Diomaye buy wax ak ñun français lay làkk. waaw boo demoon Vietnam di wër ca mbedd ma di wax ndax un lu muy firi un. waaw pour nga dajeeg benn Vietnam bu ne la mooy benn. maanaam daanaka du amut. maanaam daara lu lay wan ne. maanaam mas nañoo jaar ci làkk français amut. effacé nañ ko maanaam dañoo def révolution culturelle. waaw ginnaaw bi ñu xeexee ak français yi ba français yi jël seeni armée dem. dañoo def révolution culturelle mooy effacé mbooleem jeexital yi leen colonisation bàyyee woon. tey démb boo dee seetlu. Vietnam damay ree sax ma ko seetaan. waaw Vietnam ñoom bu ñuy wax seen langue la ñuy wax. waaw ñun bu ñu leen di tontu français la ñuy wax. te ñun ñaar ñëpp français lañ daan wax. waaw ñun ñaari dëkk yëpp français lañ daan wax léegi ñoom jellu nañ ca Vietnam. ñun ña nga ca français. kon nag ñun dañoo war a topp Vietnam pour dem. waaw dégg nga léegi loolu leneen li muy wane mooy Vietnam ba tey jii may wax ak yow ginnaaw bi mu xeexee ak Amérique xeex ak France. tey même malgré que maanaam génn na ci colonisation bi mais tey relation yi gën a baax. la am ak France. waaw taxut mu bañ France taxut mu bàyyi ko mais dañuy def gagnant gagnant. mook Amérique gagnant gagnant te pourtant dañoo jaar fu metti xeex. léegi nag Vietnam ceeb boo demoon tey ñu ko dàq bay 10% ci ñun li ñuy lekk ci ceeb foofu lay jógee. Vietnam poobar bii daanaka ñu ko dàq bay ci adduna bi la am. commerce noonu ak yeneen yu bëree bëri. ñu mën a kon bay lañ. maanaam ab dëkk la boo xam ne ñun war na noo lëkkale ak ñoom jaxasoo ak ñoom. man nag li ma neex rek mooy tàqalikoo nañ ak France. daal di ñëw duganteeg Vietnam kon jàpp naa ne ñoom am nañ lecture xam nañ fi ñu jëm. macha allah voilà. jërëjëf. Cheikh Bara macha allah am na solo njàngat googu nga xam ne moom nga kii defe naa ni gars yi dinañ tirer leçon bi. ngir xam li nga xamante ni bii mooy jàngoro ji wér na Cheikh Bara ñu ñëw ci li nga xam ne mooy contrat yi. nga xam ne renégocier nañu ko. gis nga ci bu ci mel ni canal sax dugalaat na. ak ñi nga xamante ni bii ñooy ay RFI ba ci rajo yi. gars yi ñi ngi ci domaine yëpp. bu ci mel ni tamit Arabie Saoudite ndox meek yooyu. nga xamante ni bii te am na ñu ne woon renégocier mënta ne. waaw ba noppi renégocier di nekk. ci seen kanam ñooñu ñu ngi fi ne xujj jàkkaarloog ñun. waaye ba tey waxaataguñ. ci ginnaaw bi ñu renégocier yenn yi. noo jàngatee yëf macha allah. waaw yëf yi ni mu demee mooy. question professionnelle. gone guy jàng dox. maanaam normalement. war nay def doxin wu normalu waaye bu demee ba nekk mag mu ne léng. maanaam normalement wërta dox di daanu. Macky Sall contrat bii Diomaye renégocier mooy dernier contrat. kon jàpp na ne wërta toll ci njàngum contrat gis nga boo jëlee yoonu murit seen première chantier. muy Diomaye Touba. boo demee ba ñuy signé contrat ba ak tëlëri. tëlëri daanaka lu ko neex la leen def. waaw ca yoon lañ mujj parce que daa xam ne ñii dañuy doog a dugg ci lii. mu waaxu leen. waaw def ca lu ne. kon nit ki li muy doog a tàmbali sax mën nga ne expert Diomaye maanaam mu waroon a def ab contrat. waaw Macky Sall di ko renégocier. mais Macky Sall mi def contrat fukki at ak ñaar. ba bi mujj a def. maanaam Diomaye miy jàng contrat moom normalement ci ñàkk expérience gi ñu koy wax ak lépp. moo ñëw tey léegi déglul li ma lay wax nii moo maanaam. contrat bi 400 et quelques milliards la. Diomaye bi mu ñëwee maanaam yokku ci dërëm. daa ñëw ne leen ñaata ngeen doon jaayee maanaam contrat bi nag mooy dañuy jël ndoxum géej gi. waaw filtré ko ba mu nekk ndoxum naan. waaw bu ñu ko filtré ba noppi nag maanaam dañ ne woon léegi par exemple bouteille bii Macky Sall da koo waxaaleeg naar yi 470 francs. dégg nga bi mu ñëwee ne leen ñaata ngeen waxtaan ak Macky Sall mu ne 470 mooy juróom-ñett fukki dërëm. ak juróom-ñaar daanaka. mu ne leen man 380 laay fay. naar yi nangu. loolu maanaam lañ waxoon ak Macky Sall ñu ne ko léegi nangu nan loolu. kon xam nga ne wàññi na njëgu ndox mi. benn mu ne leen léegi salaire yi nga xam ne ñooy doxal usine bi. ñaata ngeen waxante woon ak Macky Sall ñu ne ko 150 mégawatts. lañ waxante woon la ñuy togg parce que 150 mégawatts dana doy. Diomaye na leen da ngeen ci tegaat yeneen 150 mégawatts yoo xam ne da ngeen ma koy joxal Senelec. waaw gratuitement. maanaam loolu nekkaat beneen bénéfice boo xam ne rawoon na. ñu ne ko waa d'accord na. mu ne leen léegi Macky Sall lan la leen waxoon moom la leen di fayee ñu ne ko xaalis bi fond bu Arabie Saoudite moo ñu ko lebal. waaw léegi dañ ko waroon di fay par exemple at mu jot juróom fukki dërëm. Diomaye ne leen d'accord man at mu nekk. ñaar fukk ba ñaar fukk ak juróom laay fay. naar yi nangu. waaw mu ne leen léegi nan lañ leen waroon a fayee mu ne da ngeen di def bu at jotee ngeen fay mu ne déedéet du ma def noonu.
lii ngeen di liggéey bénéfice bi muy génne. waaw maanaam ci ngeen di fay Arabie Saoudite. naar yi nangu. naa di nangu. mu ne xanaa da nga ne naar yaa ngi nangu rek. waaw. ah mu ne leen léegi nag am na leneen. waaw. mooy léegi usine bi. waaw. Sénégal da ciy bokk. waaw. 50-50. li Assane di wax 50-50. léegi nag naar yi da Sénégal fi mu ne ci usine boobu Sénégal daa dugg ci capital da cee bokk. waaw. nangu nan ko. nangu nañ. léegi Afrique. amuñu droit maanaam defarlu buñ ko bëggoon marché bi lii buñ ko bu ko Afrique ku ko fi bëgg. amoo droit defarloo ko naar yi maanaam ñi def usine bii ñi Sénégal bokk. par force moo koy defar. su koy defar maanaam pourcentage bi Sénégal da caa am. waaw 50%. comprendre daal ak yeneen yu ma këruwut yu bari sax daanaka. waaw. maanaam nii la ko gars yi renégocier. lépp naar yi nangu nan naar yi moom xam naa ne ni ngi nangu rek. waaw léegi nag maanaam lii mooy wane ne kon ndegam Diomaye moom daa ñëw premier contrat. maanaam la jël di renégocier yi. waaw léegi bu doxee ba ca kanam a kanam. léegi buy négocier moom. waaw maam nan lay def. waaw macha allah. ah bu boobaa kon nag xanaa loo wane la loolu léegi nag maanaam beneen bi ma lay wax mooy. bi ñu ñëwee tamit fekk nañ Canal Plus rajo Sine ak RFI buñ boolee li ñu daan fay ci impôt lépp maanaam téeméeri million la 100 millions. ñoom ñett ñëpp boo ko boolee. waaw 100 milliards 100 millions la 100 millions. ñu renégocier ko ba léegi boo leen boolee ñoom ñett li ñuy fay 5 milliards la. waaw dañ ko multiplier xanaa ñaar téeméeri yoon. li ñu daan fay. wallaay. waaw maanaam 100 millions lañ jël renégocier ko ba mu nekk 5 milliards. ci Abdourahmane Diouf tamit ministre de enseignement. parce que bu ñu nee ab dëkk buy développé li ñuy njëkk a xam mooy. maanaam njàng ma. bu ñu amuti boroom xam-xam amuñu dëkk. ku yori boroomi xam-xam am nga dëkk. Macky Sall ak état am da daan def at mu jot mu jël 40 enseignants. waaw. da daan jël par at. Diomaye jël na juróomi téeméeri enseignants. dégg nga ci at mii dong. loo xam ni Macky defu ko. li fi Macky Sall jël ci 12 ans yëpp Diomaye jël na ko ci at mii. waaw. kon kenn mësu koo gis. ñi toog naan ñii liggéeyu noog ñii xamu noog nangam dañoo xamul li xew moo tax damay wax démb ma ne. su ma gisee Diomaye wala mu wóor ma ne danaa wax ba Diomaye dégg ma danaa ko ne. saa buñ ne laa sa bilan. di ko defal Sénégal. waaw soo jëkkee wut maa fi jëlee baasu français rek. waaw maanaam yow doo révolutionnaire. il faut ngay njëkk a wax ne leen. bilan français yi maa leen génne Sénégal. loolu mooy premier bilan parce que bu nu dugal ci. ab TER buy daw. BRT buy daw. stade buy tege. loolu bilan la xëy na de mais dëgg bilan mooy nga tëgg am réew ba mu doonum réew. waaw c'est vrai. waaw. jërëjëf waaye dama koy laaj démb sama benn nit bu ñëw ne ma wallaay nii laa ko waxe mu ne ma ci base français bi ñu fi génnee taxut ñu lekk taxut ñu naan. nañ dem jubóog FMI jubóog France ma ne ko est-ce que yow su ma la jëndaloon ab oto Land Cruiser tabaxal la kër jëndal la iPhone jox la passeport waaye nag damay wax ñëpp ne leen sama jaam nga maa la moom. nga nangu ko. léegi yow say xalaat maa koy xalaat maay décider ku ma xulool nga xuloog moom ku ma jubóol nga jubóog moom lépp yow man maay def lépp mu ne ma loolu nag du ma ko nangu ma ne ko nag loolu nga bëggal Sénégal mooy na jubóog France defal ko lépp waaye nag jaamu France lay doon bi topp ci gannaam loolu nag doon jaam bu riis doon gor su ñàkk ko gën. waaw dëgg la macha allah honorable Cheikh Bara Ndiaye waxtaan wi am na solo temps bi jeex na tàkk kon Cheikh Bara tàggatoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Soukey Mbaye ñu lay fàttali ne la numéro téléphone cabinet Cheikh Bara Ndiaye ngoog di 77 610 80